sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek ci njëriñu kàkkatar. kàkkatar laaj nga ma la bu yéeme mooy mbir kàkkatar dëgg ku ko maîtriser. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina Mawlana Muhammadin bismillah. numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud di wax ñi dañuy seetaane bu ñu fàtte bës cloche de notification bi ngir di mën na jot suñuy vidéo saa suy duggee di rafetlu tamit seeni commentaire sëñ bi di rafetlu émission bi nga xam ne ni jàll na fi bii fa si ñi nga xam ne mu doon laaj saa yu ëmbee rek day doom ji day kii day dellu mu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi dañu bëggoon waxtaanee rek si njëriñu kàkkatar. kàkkatar laaj nga ma la bu yéeme mooy mbir kàkkatar dëgg ku ko maîtriser ci wàllum asaan benn di nga gëj a ñàkk xaalis te lu baree bari kenn du la ko tuumaat ci ak njub rek lañ lay fekk. waaye noonu la mënee yàq nit dégg nga. moo tax mooy mala boo xam ne mën nga cee defar waaye mën nga cee weexloo nit donc mën nga ci doone nit koo xam ne kenn du ko tuumaal dara. yàlla nañu yàlla musal si ku ñuy tuumaal. te yàlla nañu ci yàlla musal. amiin amiin baaxul yàlla nañu ci yàlla musal. amiin Cheikh bi nag daan na wax ak tuuma moo gën a tàgg. moom baax na moom waaye moom. danaa la ci jàngal benn mbir mbaa xam ne fal nit buur kàkkatar moo ci gën a gaaw moo tax buur boo gis mu yéeg ci kaw garab kàkkatar topp ko xamal day daan fii laa la ko wax kay bu génnewul sara bu am doole day daan waaw moo tax kàkkatar tey jii képp koo xam ne am na nen bi am na luñ koy boole ëwee ko deru jasit mu takk koo ko jox mu takk mu doon buur élection jub nga jox ko ki nga xam ni sa leader waaw mu takk mu doon buur amul kenn ku ko mën a wàccee amul munu nekk. mbiru jinne la waaye amul lu ko ci gën a gaaw ci fal nit. nit ñi même bu ñu demee di votel kee dañuy jaawale carte yi sëñ bi li ma lay wax nii du caaxaan ak laalantoo kii de. nit day ñëw fay la xaalis bu ko jar man de ku ma fay lu ko jar du ma ko liggéey. waaw ku ma fay lu ko jar du ma ko liggéey. waaw te du doon fay boo xam ne dañ lay fay nit ki da lay jox lu mu gàtt benn 7 wala 8 millions boo xam ne da nga ciy départ. bu faloo moom ci boppam mu recevoir la palais ngeen gisante. ay maire moom taxu koo wax moom waaw yooyu dafa tuuti ci ay élection locale ak ñoom ci bindal leen yooyu. waaw xeebuñ leen nag waaye présidentiel moo ko tax a jóg. waaye képp koo ko liggéeyal jarul di dem di dagg ay bopp nit di rey ay xale ajuwu ko. lii ma lay wax nii rek nga koy defal mu jël ko jëfandikoo. takk benn bi nga defal ko sangat gi mu sangu. waaye nenu kàkkatar ay ànd ak nenu kàkkatar am naa ko fi. ama cee ne man ma cee waaye koo ko defal mu doon buur. waaw koo ko même nit koo xam ne sax bëggul sax ay falu yooyu boo ko defalee dund buur lay dund. dund buur lay dund léppam day yemb dundam day neex day woyof. macha allah waaw waaye nag du loo xam ne dañ ko yëkkati di ko liggéeyal ku ne. waaw dafay leer ni kii présidentiel la bëgg wala yooyu nga daal koo koy liggéeyal ba noppi jox ko. mu takk yi si des mu sango. kenn mënu koo teree doon buur. dina am nag lu ma ci maye. gis nga tey jii nii ku sunu borom dimbali ba mu mën koo def. dégg nga ba yàlla dogal. xaalis rek a ko ñam wàllum xéewal rek a ko ñam. gis nga ma jaxaltuloo maalam moom du wana mu bind ko boole ko bopp kàkkatar di ko sangoo moo gaaw ci maye xaalis. dégg nga. min fiddatin xadruha taqdiran nga bind ko 75 fois. nga 175 fois boole ko bopp kàkkatar di ko sangoo. amul kenn ku lay mën a teree am xaalis. reeni wasosoo ku ko jëndee bopp kàkkatar di ko sangoo kenn mënu laa teree am xaalis. macha allah xaw ma looy ñàkk waaye xaalis du ci bokk. du ci bokk am na ñu koy boole bopp kàkkatar ak daggitu bii 10 000 jëndee ko. waaye kenn mënu laa teree am xaalis. te looy wut lu ci baree bari day yomb. macha allah waaw muy ay ku dem dëkk ba am ko doon na reen bu yomb. boo ko amul ba amoo ko nag nga jënd reen bi jënd bopp kàkkatar boole ko daggitu bii 10 000. xooj ko sangu ci.
am ñoo xam ne dañ koy dëbb ba mu doon sunguf ñu koy sangoo moo tax góor ma ci doon waxtaan ak benn kilifa mu am secret bu ma ci wax ne ma chaque jour 5000 ko loolu la jarul liggéey jamono ji metti ji chaque jour 5000 ban kër la yor kër goo yëngu lu kër ga ndaw de seen dépense dana àgg 6000 francs ma ne ko loolu bu njëkk la baaxoon de xanaa ngay léegi da naan chaque jour 50 000 nit ki mën koo toléré tuuti ndax dina mat dépense waaye amul benn nit koo fi laal léegi këram dépassé wul 6000 francs dégg nga 50 000 boo ko amul par journée doo dépense sama classe yi moo tax moom carrément yu bëree bëri nit ñi duñ ko comprendre waaw moo tax daal kakataa doon na mala moo xam ni nit ki bu ko maîtriser dëgg ndax kakataa dafa yéeme mbaa xam nga ni kakataa du bóof xamoo loolu moom bu day nen si suuf bàyyi neni watte bu dee ni nekkee wala ma suul ko si suuf taxaw ci balance bi si kaw di ko fa bóofee moo tax mu yéeme de. secret yu rëy la nekk. waaw bu tàggee am na buy suul am na buy tàgg am na boo xam day nen rek mu génn. jur waaw yooyu nag bu nekkee moom dafa tàgg kakataa bu tàggee ba teg nen. nen yi mën na nekk si suuf comme ni tey mën na nekk benn balance bu ko féete suuf moom mu nekk si kaw balance bi di buuf nen. bokkut ak ginnaaw ni muy boofee. bokkul. moo tax mu yéeme gis nga tàgg kakataat boo ko jëlee boole ko bakkanu bukki ak bakkanu till nga boolee ñaar yooyu ëw ko def ko jaaroo takk suñ wii xaalis danga ko doyal xaalis fekk ko ci kooku sama technicien ñu ngi dégg xaalis kay moo ci gaaw tàggu kakataat maa ngi ko jox suñu benn waaye moom dafa bëgg njaxas mu ne noo danga ciy defaale toog bu benteñe mën na ko saa yi bul yàq secret bi ak tàggu sarbet mën na ko bul ko yàq yemal foofu rek bakkanu till ak bakkanu bukki ak tàggu kakataa def ko jaaroo takk sëñ bi saa su nekk da ngay nangu xaalis doo xam fu mu bàyyi ko moo tax mu ñu doon moom mala yoo xam ni dañoo yéeme tey jii ñoom fu ñu bari sax kakataa foo leen bari di gis suuf su naat la waaw moo tax yàlla dalee naa defal barke goo xam ni ñu mun la ko misaal dégg nga ndax moom day xëcc kakataa fee lay tollu dóor làmmiñam jàpp la mu sox moo tax képp koo xam ne jël nga tàggam bi noonu def ko jaaro xaalis moom tëddal di nelaw waaye doo ko nelaw tàgg boobu it gars yi danañ ko lakk di ko def si yenn saafara yi waaye loolu bind mi dafa bari waaw bind mi dafa bari te yooyu du doon saafara yoo xam ne ku ñëw rek nga jox déedéet dafay doon saafara yoo xam ne da nga koy teewlu waaye bind mi day bari tàggu kakataa da ciy ànd dégg nga moo tax dafa am mala yoo xam ni ñoom seen lépp barke la waaw seen lépp day doon barke waaw noonu la mënee téye sàcc waaw noonu la mënee téye sàcc yor naa ci benn mankaani boo xam ne boo ko ëwalee deru kakataa fépp foo ko def ku fa sàcc toog fa ba nga ñëw du buuse kay mais tax du ko buuse waaw dafa baax dafa baax dégg nga ndax sama technicien bi di yar xar moom war na ko mën a utiliser waaw dafa baax torop waaye yooyu du yi joxe di waaw xaatim la du neex a jàngale nii ci kaw waaw xaatim la waaye boo ko bindee ba pare ba boolee ko loole daal di ko ëwee deru kakataa takk wala nga suul ko ci bërëb ba sàcc moom ku fa sàcc toog fa xaar la waaw moo tax wàllum kakataa bokk na ci mala yoo xam ne njëriñ ñi dafa bañ mës nañ ma cee may benn ma bu war koo rey waaye nag yërmandegee tax reyu mag xam nga dafa am yoon boo xam ne tey boo ko jëlee kakataa bi nga takk ko ci garabu ngeer dangay ñëw ngeer goo xam ne ngeer gu yam ngeer goo xam ne dafa diggu dóomu magu rëy nga takk ko fa ba mu dëgër nga daal di jël kakataa gi boo ko fa takkee si garabu ngeer gi ba mu dëgër nga jël kakataa gi rendi ko ci rendi ko ci ngeer gi daal di koy bàyyi ba mu sedd bu seddee nga buub koo ngeer gi nga buddi koo ngeer gi am boo ñëwee sa kër nga jël seetu yi ñuy seetoo nii nga dëbb ko ba seetu bi doon sunguf nga def ko ci biir saafara si daal di jàng jat gi juróom-ñaari yoon sëñ bi loolu képp koo xam ne yow sëñ nga bëgg ay kéemaan wala yoon bu la neexee ngeer gi weeral ba moo nga wal ko def ko sunguf ku ñëw nii nga bëgg gis kéemaan dëgg gis ku ko liggéey jeexleen amul dara lu dox seen diggante jëlal tuuti nga def si biir saafara si bu sëggee si ndox mi laata moo sangu jàkkaarloog ki ko liggéey comme ni ñuy gis jàkkaarloog téléphone mu gis ko ci leket gi am na yoonam boo xam ne tey ji boo ko jëlee nga boolee kook la muy ànd ak du ma ko jàngale ndax dafa yomb nga boolee kook li muy ànd ak leneen li moom dinaa la ko jàngal mooy gunóor yi nekk si lamp yi ba daanu waaw nga faj ci gunóor yi quelque boolee ko kakataa gi ak leneen li muy ànd ak jël ko dëbb ko def ko sunguf
tey jii nit ñi ñëw sa kër nga bëgg koo jommal ci wàllum kiraamatul xay ni bu cuuraay gi duggee rek jeex na loo ko fa woon mu gis ko. tey bu la doon laaj sama jabar day mooyam déet mën nga koo génne seet wala nga génne ko ndox jàng jat gi ne ko xoolal mu xool. mu gis bu xoolee gis jabar ji di mooy. waaw waaye yooyu ay kiraama la rek. bokkul ak sax kiraamatu xay ni ñun ñoo bëgg baat boobu rek waaye daanaka mënoo ko tuddee kiraamatu xay ndax xam-xam yu wóor la. waaw waaye yéem nit ki la rek nit ki boo ko wanee muy mooy te fajoo dindiwoo faj gi. te nit dañ koy suturaal daal. waaw da nga gis sax koo xam ne bu bëggee lekk xaalisu mbër dëgg bu ñëwee dangay jàng jat gi tufli ko jox ko mbër mi nga seetaan sa làmb ba noppi mu ne la dangay daan nga gis nag li la bégloo nga fay gis. waaw mën naa wëlbati lépp nga gis yaa daan. nga dem ñu duma la daan la bu ñu kaay ni muy changer couleur tamit. déggoo li ma la mën nañ ko cee wan waaye am na ñoo xam ne am nañ ci kasu. waaw te gars yi moom ñu ngi wax temps bi waaye jërëjëf. ok jërëjëf mu ca mos. ñuy rafetlu émission yi bu baax a baax di wax ñii dañuy seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi nga mun a abonné suñu chaîne di la wax ne ñoo ngi rafetlu bu baax a baax seen i commentaire adresse bi moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk nii mu 77 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 soo ñu woowee rek jotoo ñu mën nga ñëw message si ñaari numéro bu nekk am na WhatsApp lu ci mën a am rek ñaari xale yu jigéen ñoom ñoo yor téléphone dañu leen tontu question yi bu ne ci laaj su soobee yàlla suñu Aliou moom moo leen di tontu directement réponse bu ci am dinañ leen ko yónnee di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.